رسول كريم auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñooy topp site bii di Nourou Darayni Diatty TV ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar di dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën ko fee yàggal waaye gën a doole ak wéram bu baax bay yéeneem ak i mébétam ak ay naalam lépp mu sottal ko te lépp ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal njabootu Seexul Xadim gépp nag waaye di beral ab nuyu akub siyaar ak i ñaan sëriñ Thierno mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mor Diouf Diatty di ñaan suñu borom dolli wér gi bu baax a baax di amaan mbégte bu baax àndaat ak yéen jotaayu fàttale ak fàttaliku ñu ànd ci kenn di sëriñ Modaw Balla Diouf Touba Aliya doon jàngalekat waaye doon bindkat tey moom lañ fas yéene seqal jotaay bi kon xam naa ni dañ koy jox kàddu gi mu jàllale ab nuyoom ñu daal di mën a sóobu ci émission bi nag tey dañoo bëgg a waxtaane kenn ci góor yàlla yi di jàmbaar muy sëriñ Touba Diouf ibnu sëriñ Daaru Saynabu ibnu sëriñ Mor Diouf Diatty moom lañ fas yéene waxtaane tey jii ci seen émission xamle ak xamlu kon sëriñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la dañ lay daal di bàyyee kàddu gi nga daal di jàllale sab nuyoo ñu daal di mën a sóobu ci émission bi incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah wa ala xayri xadimihi sil xablil matin wa ala man iqtafa azarahum ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi jiital ci kàddu yi sant yàlla julli salmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadim Rasul waaye delloo jaajëfalaatam bu baax Serigne Mor Diouf Diatty mu baax ma radiyallahu taala anhu di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér ba mottali mboolem naal yi ak yéene yi ànd ko njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul yépp noonu lañ koy ñaanal itam xalifa borom Daarul Muxti Serigne Bassirou Anta Niang ak mboolem njabootu borom Daarul Muxti yépp jiital ci nuyoo beeg siwaar bi Serigne Thierno Diouf mi xalifa Serigne Mor Diouf Diatty ak mboolem njabootu Serigne Mor Diouf Diatty yépp di nuyu ak ziyaare Serigne Mouhamadou Mbenn mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Daaru Saynabu ak mboolem njabootu sëñ Daaru Saynabu yépp di ci beral am nuyu ak ziyaara sëñ Modaw Balla Diouf généralu sëñ Mor Diouf Diatty moom mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Touba Diouf ak mboolem njabootu Serigne Touba Diouf gi yépp di nuyu ak ziyaare bu baax seen jëwriñ ji nga xam ni moo leen nekkal fii ci dëkk bu sell bi muy Serigne Cheikh Awa Balla Diouf mi xalifa sëñ Abdoulaye Khady nekk fii ci Touba Aliya noo ngi koy nuyu di ko ziyaare te di ko ñaanal mboolem ni ñaanal kilifam yu baax yooyu yëpp ma tuddoon léegi muy fanu gudd ak wér ba mën a mottali mboolem naal yi ak yéen yi yëpp ci barke sëñ bi di fab am nuyoo di ko jaarale ci yow sëñ Ahmadou nga àggale ñu ko ci mbokki taalibe yi yëpp waaye rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci jataay bi nga xam ni mooy Nourou Darayni Diatty TV waaye ak Mafatihul Bichri TV ak mboolem banqaas yi nga xam ne rek dinañ ñu ci topp ci xarala yu yees yi ngir ñu mën a am jotaay bi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wax ni jërëjëf noonu nga ko waxee rek ñoo ngi am mbégte di am yéene ngir fas yéene nafar dundug kenn ci jàmbaar yi nga xam ni bokk na ci njabootu Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu anhu muy Serigne Touba Diouf mu baax ma yal na yàlla doole yeesal ci moom leer amiin ak ngërëm ak yërmande taas ñu barkeem ñëpp sëñ Abdou waaleykum salaam wa rahmatullah macha allah Cheikh Modaw Balla ci nuyoo bu matale boobu comme ni nga ko waxee rek noonu la waaye di wax allahumma amin ci ñaan yi comme dañuy daal di sóobu ci jotaay bi rek comme ni ñu ko waxee léegi tey ñuy fàttaliku waaye di jàng ak a jàngale dunduk Serigne Touba Diouf kon xam naa ni laaj bu njëkk bi rek sëñ Modou mooy tey mu bëggoon a xam Serigne Touba Diouf fan la ban année la gane jamono ak fan la gane jamono ak turu waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ay waajuram tey xam naa ne laaj bu njëkk bi mooy loolu. waaw kay macha allah jërëjëf sëñ Ahmadou ñoo ngi jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo bi nga xam ni moom nga ubbee jataay bi mu mel ni taarix ak histoire baaxoo na
saa bu jugee ngir waxtaani nit ku baax waxtaan ci ak dundam la njëkk te lañu xamle ci moom xamle mooy kan te loolu dañ koy doore ci li nga wax léegi muy xamle aw askanam ak fu mu gënee jamono ak ay waajuram ak ñooy ñan jàmbaar ji di Serigne Touba Diouf radiyallahu anhu ñu fas yéene waxtaane mi ngi gane jamono ama wën sa sin nag mooy 1356 hijriya ci at yi jullit yi loolu nag waajuram bu baax wa Sëñ Daaru Saynabu moo ko yaxal doon loo xam ne noppal nañ ñun gëstukat yi lool ndax bu loolu amul woon rek wuute ak werante mën nay am ci taarix bi te loolu baaxoon na di am ci histoire waaye keroog bis bi mu ganee jamono la waajuram bu tedd wa Sëñ Daaru Saynabu 8 këyit ak bindukaay daal di yaxal ni Sëñ Tuubaa ju sama doom mi ngi gane jamono bisub dibéer di ñeenti fan itam ci aw baraxlu di weer yi ñu nekk kon ñoo ngi koy barkeeloo ci weeru tax weeram la ñeenti fan la ca ci bisub dibéer di am wan sa sin 1356 hijri na moo ko waxee léegi loolu nag buñ ko xoolee dañuy gis ni ci ati tubaab yi mi ngi dëppoog le 10 octobre 1937 miladiya at moom itam ñu xam le ni la ci la jàmbaari Sëñ Mor Diouf Diatty di Serigne Abdou Karim Thioune ma ca sanci wàccoon ab liggéey xam ne damay faral di wax ni mbër dafa laxas dem ci biir kër Sëñ Mor Diatty waaye itam mbër rañaan ñëw muy Sëñ Tuubaa Diouf kon at mi Sëñ Abdou Karim Thioune wàcc ci la Sëñ Tuubaa Diouf gane jamono muy le 10 octobre 1937 miladiya waaw noonu nga ko waxee bu dee nag ay waajuram bala tam ci dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam Diop fa la ganee jamono bokkoon itam ci daara yi borom Daarul Moxti yi nga xam ni si maam Cerno moo fa féetale woon Sëñ Daaru Saynabu keene mu nekk fa bu mat a samp kër mu sampal ko fa kër yàlla dogal itam Sëñ Tuubaa Diouf foofa ca daara ja muy Daaru Salaam Diop fa la ganee jamono ci at moom ma waxoon léegi muy 1937 miladiya bu ko defee itam aw turam moo di tur yi ñu ko xamee muy Serigne Touba Diouf waaye waajuram Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul la ko tudde moom itam moog waajuram ñoo bokk turandoo ndax waajuram Sëñ Daaru itam Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee woon waaye tur yi gën a siiwee mooy wi ñu koy wooye muy Serigne Touba Diouf waaye turu Touba xam nga mooy dellu ci Ahmadu ndax Sëñ Tuubaa bi ñu ko tuddee day wax ci ay mbindam lu bare bare di xam ne ni moom Muhammad la tudd wala Ahmadu la tudd moo tax doomam ju baax ja Serigne Koso Gànnaar mi ngi fi yàlla na ko yàlla taxaw te sàmm ko bu baax bi muy xamle turu Sëñ Tuubaa ji dafa wax ni huwa ahmadu nu muhammad ibni muhammadin najulul mahamidi birruhu lan yunkara nee na Sëñ Tuubaa Diouf ahmadu la tudd mooy Muhammad wax naa ko léegi baayam Sëñ Daaru Saynabu tudd Muhammad maamam Sëñ Mor Diouf Diatty itam tudd Muhammad moo tax mu ni kon moom mooy najlul mahamidi yi mooy doomi Muhammad yi waaye ba tey damay wax ni mënees na koo firee najlul mahamidi ni mooy doomi boroomi ngërëm yi ndax moom am na ngërëmul Sëñ Mudaa Balla moom Sëñ Tuubaa Diouf way juram Sëñ Daaru am na ngërëmul borom Daarul Moxti maamam Sëñ Mor Diatty am ngërëmul Sëñ Tuubaa kon moom mooy najlul mahamidi moo tax mu ni birruhu lan yunkaraa kon Sëñ Tuubaa Diouf nee na ak mbaaxam moom kenn du ko werante ñaari wayjur yu tedd yi mu bàyyi ko ñoom ñëpp mën naa ne xan yu naa ni taxrif la ku ci ne ci ñoom ñaar bu dee wayjuram bu góor mooy Sëñ Daaru Saynabu keene bokk ci ñi yaroo ci ron borom Daarul Moxti ci ndigalu Sëñ Tuubaa Sëñ Daaru bi mu tolloo ci mata dem daari tarbiya waajuram Sëñ Mor Diatty moo jàpp loxoom ba ci borom Daaru ba ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu teg ko ci ay loxoom xamal ni ko kii lan la tudde mi ngi noonu borom Daaru Sëñ Tuubaa jël Sëñ Daaru woo borom Daaru ba mu ñëw mu jébbalaat ko ko loola waral mu yaroo ci loxoy borom Daarul Moxti demee ci Musaa Ka sax bi indi seex yi borom Daaru yi da cay tuddaale Sëñ Daaru Saynabu mi nga xam ne mooy waaju Sëñ Tuubaa Diouf bu ko defee Sëñ Daaru Saynabu moom itam doon doomi Serigne Mor Diouf Diatty mi nga xam ni moo yaroo ci loxoy Serigne Touba Xaadim Rasuul bokk itam ci mag ñi njëkk a jaayanteeg Serigne Touba Xaadim Rasuul ca Mbàkke Kajoor njëkk ja depuis 1883 kon moom maamam am na ngërëmul Sëñ Tuubaa waajuram am ngërëmul borom Daaru Muxti kon kooku moo di baayam bu dee waajuram bu jigéen Sëñ Modu Bamba bind na benn nubsa boo xam ne da ko tuddee nubsatun taarixiyatun liman arada al wuqufa ala xayaati Sëriñ Tuubaa ji radiyallahu anhu dafa wax ne di as tënk la boo xam ne rek manees na cee tegtaloo ci ku bëgg a xam dara ci dunduk Sëñ Tuubaa Diouf moom demee ca nubsa ba ci njëlbeen ga bi mu ci xamle wajur Sëñ Tuubaa Diouf jigéen dafa wax ni wa amma walidatu as-sayyidatu al-karimatu as-salihatu al-xafifatu al-afifatu wa hiya maam Soxna Jóob Diouf radiyallahu anha wa fi xijri hasil udratil karimati nasaa wa taraxraxa
xatta balaga sinna taallumi fa saraxa fi dirasati kitaabillahi al-asiisi ala yadi sëriñ Basiru Cuun wa sëriñ Ibrahima Géey Jëm Juuf kon sëñ Mudu Bàmba dafa xam ne ni sëñ Tuubaa Juuf way juróomu jigéen mooy soxna su baax sa ku tedd ka ku sell ka ki nga xam ne ku sàmmoonte la woon te fegu daan ni mooy sunu maam soxna Jóob Juuf radiyallahu anha daan ni nag ci ron askan ak famille bu tedd bu sell boobu ci la sëriñ Tuubaa Juuf radiyallahu anhu ganee jamono ci la yaroo ci seen loxo ci la màggee ba dem ba toll ci matadal jàng mu defee ko ni ko doomi soxna yëpp baaxoo defee te mooy dem door jàng téereb suñu borom bi subhanahu wa taala tàmbalee ko ci loxoy sëñ Basiru ak sëriñ Ibrahima Géey Jëmbu danañ ci ñëw ci kanam moo tax ma waxoon ko ca marsiya ba ni moo baaxu askan te sellan ay cosaan ci lu wér muñkat bu yaatu di as gor it te doon ko lewet moo tax mu xam ni sëñ Tuubaa Juuf kon ci askan wu baax ci la ko yàlla boole ndax moom dafa bokk ci sëti Mam Maysa Soose te Mam Maysa Soose maanaam damay wax ni mbooleem ñi sant Juuf ci sawu jant wala ci aju benn da ngay sëtoo ci Maysa Soose wala nga sëtoo ci Paate Soose wala nga sëtoo ci Góoram Soose moom nag yàlla dafa dogal mu sëtoo ci ñett ñëpp ci fànn yëpp ci way juróomu góor ak ci way juróomu jigéen moo tax ma wax ni waaw moo baaxu askan te sellan ay cosaan ci lu wér léegi moom nag mooy doomi mbër tey sëtub jàmbaar ja sëñ bañu xam kemam amul ci lu wér waat naa ne du ko amaam mooy doomi mbër mi mooy sëñ Daaru Seynabu Kenn ñoo doon tudd léegi tey sëtub jàmbaar ja mooy sëñ Mor Juuf waaw kay kon mi ngi noonu sëñ Ahmadu loolu daal mooy ak gane jamono ma macha allah sëñ Mudaw Balla ci leeral googu muy point bi nga xam ne moom lañ ubbee jotaay bi muy ak ganeem jamono ak ay waajuram bu góor sëriñ Daaru Seynabu waajuram bu jigéen soxna Bintu Jóob Juuf waaw xam naa ne loolu bëggoon nañ ci leeral ngir sant bi waaw dafa mel ni tur yi dafa indi ñaari sant Jóob Juuf waaw ma bëggoon a xam maanaam sant maanaam Jóob la sant wala Juuf la sant waaw moom Juuf la sant waaw moo tax may de sët na ci Njuufeen ñaare waaw soxna Jóob lañ ko daa wooye soxna Jóob nag ñaare mag ñi dinañ ko lu ci ëpp comme wajuru borom daaru soxna Faati Isa Jóob am na ay turandoom yoo xam ne noonu lañ leen di wooyee xëy na maanaam mu bàyyi ko ci lool waaye daa tudd soxna Jóoba Juuf daal ci gàttal nga xam ne Juuf la sant Sëñ Daaru Seynabu nag fonkoon na ko lool ndax tuddee na ko doom ci njabootam bu jigéen gi am na ci sunu bàjjen soxna Jóoba moom bii la ko tuddee waaw moom nag am na ñu mbokkal moom Sëñ Tuubaa Juuf ku mbokkal ñaari wayjur muy soxna maam Busa Juuf ni maam Jibril Cuun yor te Daaru Salaam Cuun boo Sëñ Tuubaa Juuf ñoo bokk ñaari wayjur yëpp xëy na sax wax na ni amoon nañ benn rakk boo xam ne dafay teel a jóge tànk ñu ko doon wax soxna maam Faati Juuf waaye ñoom ñaar daal ñoo fi nekk dund ba amul njaboot ñu xam leen muy Sëñ Tuubaa Juuf ak soxna maam Busa mi ngi fi yàlla na fi yàgg la macha allah am na solo lool sëñ Mudaw Balla kon xam naa ni dafa mel ni doomi soxna moom bokk na ci li nga xam ni ngir dañ koy soxlaa xam ndax deen wax fu mu jànge ak fu mu yaroo waaw fu mu jànge ak fu mu yaroo ndax indi nga ko nga xam ni soo toppee taarix da ngay dem ci Sëriñ Mor Juuf Jàtti te jàpp naa Sëriñ Mor Jàtti doy na sëkk delluwaay kon famille bi moom foofu buñ ci duggee rek mën nañoo yem foofu waaye nag Sëriñ Tuubaa Juuf fan la jànge ak it ci ban année la dal jàng ak it Sëriñ Tuubaa Juuf fan la yaroo waaw maanaam ginnaaw njàng mi tarbiyam fan la ko defee kon xam naa ne loolu mooy beneen laaj bi sëñ Mudaw Balla jërëjëf sëñ Ahmadu ci laaj bi am na solo wax nga dëgg wax naa ko maa ngi ko doon junj léegi nii jaarale nañ ko fi baaxoo jaarale doomi soxna yëpp te mooy boo matee dal jàng ñu yóbbu la nga dem jàngi téereb suñu borom bi subhanahu wa taala am njàngum alxuraanam mi ngi ko doore ci loxoy Sëriñ Basiru Cuun ngaan fóore moom mag ma nekkoon ca sanc sëñ Basiru nag ci mujjug sëñ Mor Juuf Jàtti bi mu àggaleem njàng ba noppi xese bu gudd la waaye ngi tënk rek ba sëñ Mor xam ni nattu nañ alxuraanam ba mu wér ba sell mu digal ko mu dem diggante Tuubaa Njaaréem bi wut fa barke mu demee ba def loolu ba ñibbisi sëñ Mor da ko sampal daaray alxuraan ci biir Daaru Juuf ci biir këru boppam bi loolu ngir firndeel ko am na ku ñuy wax Sëriñ Seex Cuun mooy imaamu Daaru Juuf ñu koy wax Baay Yaaxa nettali na ma ni jamono bi sëñ Basiru bi yor Daaru Juuf ci kër sëñ Mor Juuf Jàtti gi moom waajuram moo ko nettali fa la nekkoon ca daara ja ñu daan ko wax Sëriñ Wasay Cuun nee na dafa am bis moom sëñ Wasay Cuun moomu ba daa jàng ca kaw lay tari yàlla da ko may mu am kàttu ba noppi neex baat te jekk woon alxuraan ci am ci bëgg lool waaw moom sëñ Wasay Cuun moomu te sëñ Mor ku daa teewlu njàngum alxuraan la te da bëgg ko amoon ci moom cofeel lool wax na ni am na bis bi ñuy jàng ak marax
sëñ Mor dafa yabal ndaw ci sëñ Basiru ni ko wasëy moom mu ne ko bu mu wàcc jàngu marax bu mu wàcc mooy na continuer jàng ba fajar nee sëñ Basiru jox ko ndigal mu wéy di continuer di jàng ba fajar gi xar nee na sëñ Mor fi jot yi jël ndabul teraanga loo xam ni suusal la ci def ak soow jox ko soxna Fat Samb wajur sëñ Mbàkke Sidi ne ko boo demee jox ko wasëy nee ko ndéegoo ma ngoog nee na keroog sax bi mu xëyee waa daara ñëpp moo leen dékkiwaale loolu foofu jaar na fa sëñ Mor jot kon loolu da lay saxalal maanaam nekkuk daara yi sëñ Basiru Cuun ci Daaru Juuf ci biir kër gi waaw léegi 1939 nag bi sëñ Mor wàccee kon dafaa bàyyi sëñ Basiru Daaru Juuf 39 nag la sëñ Daaru Seynabu Keene ñëw Daaru Juuf ngir wuutu wajuram sëñ Mor Juuf jot bi mu ñëw indaale sëñ Tuubaa Juuf boobu sëñ Tuubaa Juuf ñett at rek lay toll jàpp ñeent ndax ku gane 1937 sa maam wàcc 1939 xam ne moom Daaru Jóob la gane jamono waaw fa la jógee jógee ñëw àndaale ak waajuram ñëw Daaru Juuf waaw bi mu ñëw dool ci ñett at ñeent lay toll waaye léegi nag bi mu demee ba toll ci matalal jàng nag fekk sëñ Basiru boobu mi ngi Daaru Juuf yor fi daara ji moo waral waajuram sëñ Daaru yëkkati ko teg ko ci loxoy sëñ Daaru Jóob moom biir saw jant la wala fan la Daaru Jóob waaw tubaarkal la Daaru Jóob mi ngi nekk ci diggante soriwul Tuubaa Belel gi diggante Belel ak Daaru Moxti bu dee ñi xam fi ñuy wax Firdawsi fi waa kër si Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi féete dëkk yooyu la gën a jigal waaye ci ñi min fii daal soriwut ak Tuubaa Belel gi ñu ko xam waaw gisuñ ko ba xam fi mu nekk waaw foofu la Daaru nekk kon ci am njàng alxuraan mi ngi ko doore ci loxo yi sëñ Basiru Cuun moomu ma doon tudd léegi loolu itam sëñ Moodu moom sëñ Mbàkke Sidi yàlla na ko yàlla dolli yërmande te jéggal ko moom moo ko nettali nee na sëñ Tuubaa Juuf moo ma wax ni keroog bi ñuy jugee sanci keroog bi ñuy jugee Daaru Juuf di dem sanci maag sa waju sëñ Mbàkke Sidi ñoo àndoon te mbooloo man doon dem sanci ca la ñoo àndoon ñun ñaar ba xamal kon sax ñoo bokk jenn daaba jundoon ayante di ko war muy am ximaar loolu sëñ Moodu nee na sëñ Tuubaa Juuf moo ma ko nettali léegi bi mu nekkee foofu Daaru Juuf te loxoy sëñ Basiru di fa jàng ab diir bi sëñ Basiru di dem sanci nag da ko fa yóbbaale mu bokk ci dong yi mu yóbbaale ndax sëñ Basiru 1937 bi waajuram wàccee muy sëñ Abdou Karim 37 ba 40 ku ñuy wax sëñ Ibra Cuun moo fa nekk xilaafa gi moo doon xalifa sëñ Abdou Karim 40 nag bi sëñ kii wàccee ginnaaw bi nag ci lañ jox waaw sëñ Basiru ndigal ngir mu dem sanc doon xalifa ba yeesalaat kër gi Mame Ba Sall sax yàlla na ko yàlla yërëm ni ngi may nettali ma keroog bi sëñ Basiru di yeesalaat kër gi bokkoon na ci mbooloo mi àndoon bay wër di yeesalaat kër gi la moom léegi nag bi sëñ Basiru di jóge Daaru Juuf di dem sanc mbooloo mi doon yóbbale ca dong ya moom sëñ kii bi sëñ Tuubaa Juuf ci la bokk ak sëñ Mbàkke Sidi te sëñ Moodu sëñ Mbàkke Sidi nee na sëñ Tuubaa Juuf moom ko nettali mu nekk doomi sëñ Moodu Juuf waaw doon waaw bàyyam daal waaw waaye nag daanaka dañoo xaw a maasante ñoom ñaar li ko sëñ Mbàkke mage woon tax ko woon a bari lool moo tax daanaka ñoo defandoo am jàng foofu ci sanc bi mu nekkee sanc ab diir nag ci loxo yi sëñ boo demee sanc sax dañ lay woon ëllu ba ci nga xam ni la sëñ Tuubaa Juuf doon jànge ak sëñ Mbàkke Sidi moom mi ngi ci loxo yi njaboot boobu da nga ñu koy barkeeloo bi mu nekkee sanc ab diir gannaaw ba la ko fa waajuram sëñ Daaru Seynabu Keene jëlewaat indiwaat ko ci jàngalekat bu mag ba nga xam ne sëñ Moodu moo ko sampoon ci Daaru Mboy muy Serigne Ibrahima Gaye Jëmb Juuf radiyallahu anhu xam ne moom sëñ Mor moo ko taxaloon Siin Cuun indi ko Daaru Mboy jox ko ndigalul muy jàngal njaboot gi nga xam ni ñu bari ci doomi sëñ Moodu yi mujj yi moom moo leen jàngal ba ci ñenn ci ay jarbaatam ak magi taalibe seen jamono ñëpp sëñ Ibra Gaye moom moo leen jàngal xam naa bëggal ko barke boobu moo tax waajuram jëlewaat ko sanc indi ko Daaru Mboy jox ko sëñ Ibrahima Gaye Jëmb Juuf moom foofu Daaru Mboy ne daanaka fa la àggale am jàngam ba fa jógee rek la daal di dem Daaru Mooti jamono bi muy nekk Daaru Mboy am na sunu maam ji fa nekk ñu wax ma Ibrahima Juuf man ko mi ngi dund ba léegi nee na ma moom mi ngi fàttaliku keroog bi sëñ Tuubaa Juuf wàccee kaamil wax teraanga yi leen sëñ Jaaru defal gàtt ak yam war a àndal yëpp toggal ko waa daara ji ñu xëyloo ko maa yure dama koy nettali jamono bi nekk kon foofu Daaru Mboy ci sëñ Ibrahima Gaye Jëmb Juuf moomu fa la defee lu ëpp ci am njàngam ba fa la noppee ci njàng ba dem Daaru Mooti loola waral sax sëñ Ibrahima Gaye Jëmb moom mooy wayjuru sëñ soxna Aadama yi ci Touba loola waral loolu ñoom itam ñu am nu jaxasoo woon ak sëñ Tuubaa Juuf ba tax sëñ Tuubaa Juuf jàppee ko muy ab jigéenam moom la tuddee itam doomam soxna Aadama kay kon loolu day wane ni bàyyi na xel xalaa xaba doxoon digganteem ak sëñ Ibrahima Gaye Jëmb Juuf foofu ci Daaru Mboy kon foofu la nekk ci Daaru Mboy ba am njàngam nopp mat moo tax mu wax ni sëñ Ibra Gaye Juuf moom maam ja jëmb moo ko xamal sëñ Muudu yor ko te yar ko kii kenn moom amaat léegi ci loolu nag ci la sóobu ci laaj bi rek waa kay mi ngoog waa kay masha Allah kon ñu noonu kon léegi ginnaaw njàng mi tër bi yéegi waaw mooy yor ko te yar ko waaw te yor ko te yar ko waa kay kon loolu li nga ciy dégge mooy bi njàng mi noppee te sëñ Daaru Seynabu Keene moom danoon naa ko wax ci taarixam bi ma ci waxtaan ci moom nee naa leen moom njàng mi noppi na noppiwu moom daanaka yitteelu ko moom boo tolloo fenn fi rek lii yitteem rek mooy nan la yóbbu daara nga tërbiyewu ba am ngërëmul yàlla moo tax si ci waaju àggaleem jàng nag da koo jëlee Daaru Mboy yóbbu ko Daarul Mooti wax na ni keroog bi mu leen di yóbbu
da ko booleeg ab jarbaatam ñu koy wax Serigne Thierno Kane di doomi soxna Ami Diouf soxna Ami ak sëñ Thierno ñoo bokk lépp waaye mu boole ko itam caatum sëñ Mor Diouf Jatti mi wax sëñ Thierno bu Sambub ñoom itam ñoo tollandoo woon ñoo nekkandoo woon Daaru Mboy ànd fa jóge fa war a dem Daaru Mooti keroog bi mu leen indee da leen a jébbal sëñ Modaw Balla fekk na borom Daaru Mooti jóge na fi sëñ Modaw Balla moo fi nekk mu jox leen sëñ Modaw Balla wax na ni ci la sëñ Modaw Balla waxee woon wax ju rëy jooju ni woo magi daara ñëpp ban ñëw ñoom bàyyi mun jaay fàtti guñaak ñu demee noonu mu leen waa kër sëñ Jaaru yi kat dama bëgg ngeen waggaat ñoom te bàyyi leen xel bu baax ndax ñoom kat seeni ndab duy nañ leen ban fees dañ leen fi indi rek ngir ñu sàmmal ko te ñamal ko mooy liñ fi wis muy ngërëmu yàlla rek indal leen fi waa kay kon mi nga kon sëñ Tuubaa ku teel a am ngërëmu yàlla la ndeysaan loolu ci la ko sëñ Modaw Balla waxe woon wax na ni sax sëñ Modaw Balla jëloon na ko yóbbu ko fu ñuy wax Sarsara te daara loolu suñ bàcc moom ko doon nett li mu sëñ Daaru waaye nee na yàggu fa ndax moom sëñ Modaw Balla dafa amoon xemmemteefu sëñ Tuubaa Juuf bañ di ko sori jamono nekk day bëgg mu di ko jige ne ci kër gi jige ko di ko saytu léppam moo tax ba mu ko yóbboo ca daara ja diir bu gàtt yeggu fa da ko faa jëlee indi ko ci kër gi wax na ni sax sëñ Tuubaa Juuf boobu li ko gënaloon mooy ne ca daara ja di xiif ak a mar ak a tumuranke ni ko donga yëpp baaxoo defee ngir li ko tax a jug man ko am waaye sëñ Mudu moom leela tàmm te xam na ni alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi la si nu fuusikum taxtaaru lu baax la yu te lu baax nee nañ mi ngi ci leen la tànnal ginnaaw loolu ko sëñ bi tànnal rek moo tax mu daal di bàyyee boppam nag sëñ Modaw Balla sëñ Modaw Balla taf ko ci bopp teg ko ci kër gi nga xam ne moo war a fi nii bu ñu lim bëkk léegi sëñ Modaw Balla yi faaw dañ ciy boole sëñ Tuubaa Juuf nga xam ne musta tàqaliko benn waaye mu xam ni nag la mu war a def ca daara ja rek mën na koo defee ci kër gi muy nekk fi nekkin wu rafet ngir sàkku ngërëmu sëñ bi di def la ñëpp di def nag muy di buub kees yi ak di root ndaay jamono ju nekk loolu la nekkee woon ci biir Daaru Mooti ba làq ngërëmu sëñ Modaw Balla làq ko wér ni mu nekkee woon Daaru Mooti ndax daanaka tërbiyeem gépp Daaru Mooti la te mooy fexe da ba maanaam kenn jëmu ko loolu waa Daaru Mooti ñëpp maase nañ seere ko muy ñoom ñëpp ñu maase seereel ko ak maandu seereel ko ak jub ba noppi seereel ko ak wóor ak doylu wax nañ ni soxna moom yi natu bintul xadim ci waa kër sëñ Modaw Balla la bokk sëñ Modaw Balla moo ko yoroon dañ daa wax ni bu daa werante dara sax day laaj lu sëñ Tuubaa Juuf wax lu sëñ Tuubaa Juuf wax rek mu ànd ca maanaam bu naa weer feeñaa feeñu nee nañ bu ne sëñ Tuubaa Juuf wax na ko rek mu gëm ni kon weer feeñ kon loolu kon rek ni wóolu na quoi noonu nag la ko soxna si yëpp gërëme woon soxna Fatou Kébé mi fi nekk ba ci soxna Maam Fatou suñu bàjjan ñoom ñëpp noonu lañ maase koo ci tudd rek tey da lay seere ci sëñ Tuubaa Juuf loo xam ni da ngay gis ni baat bi benn la mbokki taalibe yi ak mbokki donga yi nekk ci daara ji ñoom ñëpp gërëm ko man ñi mos na maa daje fii ci Touba ku ñuy wax sëñ Moodu Mbàkke la tudd moom itam ci donga sëñ Modaw Balla la bokkoon donte tout tànk la woon nee na ci jamono booba bi ñu nuyoo ñu xamale ñu mu laaj ma la bokk sëñ Tuubaa Juuf ma wax ko mu ne moom de ci laa gisee koo xam ne nekk na Daaru Muxti ba xëy delluwaat sawu jant te kenn sikku ko ci dara daan ni moom day waa kër sëñ bi soxna yi kenn sikku ko doomi sëñ bi bokki sëñ bi ba ci ñun ñi donga yi daan ni bu ma mosaana soxla sëñ Modaw Balla booba tout tànk laa sax waaye ci moom laay jaar waaye bu ma ñëwee dana ma taxawu saytu ma ba jébbal ma sëñ bi ba ma dox sama yite ba mat dara du ci yàqu dara du ñaaw loolu kon day wane ni ñoom ñëpp maanaam maase nañ ko seetal ko ak maandu ba tey ci nekkin wu rafet woowu ak maandu gi mu nekk woon ci loxo yi sëñ Modaw Balla ci biir tër bi yow gi wax nañ ni sëñ Modaw Balla mus na koo dénk dara ci xaalis dem ba mu yàgg lool ba bu dee koy fàtte ñu mën a wax ni fàtte na ko nee na bis sëñ Modaw Balla yónni ko di ko soxla dara di ko abloo ci barab mu ne ko moo ne dem Mbàkke dénkoon nga man nangam sàngam waxtu sàngam leeral ko nga xam ne loolu sëñ bi da ko yéemu lool nga xam ne loolu da firnde na maam ak maanoom nga xam ni fi ne sëñ bi maanaam xelam génnoon na sax waaye tiwul maanu gi maanu tax na fa mu ko dencoon ba nëga ni maa nga fa mu dem génne ko yëkkati toog ko loxo si nga xam ne ci saayir bu sëñ bi jàppoon ni ma nga fa da koy laaj dénkaane waa kay mi ngi demoon na moom ba fàtte dénkoon na ko waa kay mi ngi noonu waaw loolu ba tey ci nekkin mu rafet bi nga xam ne nekkoon na ko Daaru Muxti ba tey Simdu Bamba neexoon ko ci Ndugusa bi nee na Mustama daje ku ñuy wax Baye Ibrahima Ndiaye mu bokkoon ci magi taalibe yaroo ko Sëñ Modaw Balla nee na ma nuyu ko mu laaj ma noo tudd ma wax ko mu laaj ma noo sant ma wax ko mu ne ma kuy sa wajur ma ni ko Sëñ Tuubaa Juuf mu ne ma sa wajur de xam naa ku ko ëpp ay at waaye xam ma ku ko gën ndax ñoo bokkoon nekkoon di fi Daaru Muxti loxoy Sëñ Modaw Balla kon ci loolu la nekk ba xëy am ngërëmul Sëñ Modaw Balla delluwaat sawu jant amaale ngërëmul borom Daaru Muxti waaye amaale ngërëmul Sëñ Tuubaa ndax nit ku baax ku mu gërëm ku ko gërëm la day roy ci moom ndax dañuy wax ne am na ku soxna Musa wàcc ab liggéey mu ni sëñ bu mag bi dama bëgg nga ñaanal ko waaye nag am naa ci moom yaakaar ndax kat gërëm naa ko sëriñ bi ne ko yow ku la gërëm mu ni teg sëriñ bi ne ko loolu ban koy wax ne nit boo ko gërëmee aajoom faju day fekk boobu nga am ngërëm kon moom sëñ bi mu amee ngërëm Sëñ Modaw Balla ci la ñu mën a seere ni am na ngërëmul borom Daaru Muxti ngërëmul
way juróom ma fa yóbbu woon bu amee ngërëm way am na ngërëmu maam Sëñ Mor Jati waaye nag am na ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa lépp mooy borom Daaru Muxti kon daal Sëñ Ahmadu Daaru Muxti daal moom mën naa ne ñoom dañoo jàpp ne xanaa ñoom rek ñoo xam Sëñ Tuubaa ji sax par benn ngir taxawaay bu rafet boo xamante ne rek ak jëflante bu rafet bu mat woo xam ni nekk woon na ko ci biir kër Sëñ Mudaa Balla gi ba ci boo demee tey ji dañ lay wan ne la lii mooy mbaarum Sëñ Tuubaa Juuf moom ba mu fay nekk di tërbiyewu nga xam ne yéewu ko sax lam daa amagus néew ci la fexe moom ba defal ci Sëñ Mudaa Balla mbaar moo xam ni keroog maa ngi dégg Sëñ Mudu Bamba mu koy nekk ni sëñ bi déggoon na ci lool wax nañu fa la julee tisbaar julee fa takkusaan julee fa timis julee fa gain ñaanal ko ci dem ñaan bu rëy foofu ci Daaru Muxti ba ci néeg boo xam ni sëñ Daaru Seynabu moo ko fa defoon moom itam yeesalaat na ko ci ak nekkam ba méngoo fa jamono toll naa moom la sëñ Mudu doon yeesalaat du yàggut kon loolu daal lenn na ci ay taxawaay yoo xam ne rek nekk woon na ko Daaru Muxti sëñ Ahmadu jërëjëf sëñ Mudaa Balla ci leeral gu am solo googu muy indi na Sëriñ Tuubaa Juuf am njàngam fi mu jaar waaye indi na ak tarbiyaam ci loxoy Sëriñ Mudaa Balla am na solo lool macha allah comme mbokk yi rek ni leen ko waxee woon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci site bii di Nourou Darayni Diatty TV ak Bichri TV tey nag ñuy waxtaanee kenn ci góor yàlla yi waaye di jàmbaar muy Serigne Touba Diouf kon xam naa ni sëñ Modou kon bi mu jógee Daaru Muxti ndax mel na ni junj nga ko dafa ñëw daal di toog jotaayu waajuram muy Serigne Daaru Saynabu kon buñ bëggee xam nag yi nga xam ne mooy ay inji jaasaatam loo xam ne réagir na ko ci bi mu toogee jotaayu Serigne Daaru tey soo ñu doon indil ay leeral yooyu lan la ak ban année ci la ñëw wuutu waajuram Serigne Daaru Saynabu jërëjëf si Ahmadu waa kay léegi moom bi mu amee ngërëm nag ba ñibbisi ak ñibbisee mi tam li ko sabab mooy la daleen way juróom bu baax wa rek moo ko dal way juróom bu baax wa keroog bi ko Sëñ Mor Jati jàppee teg ko ci loxoy Serigne Touba Sëñ Touba jébbalaat ko borom Daaru Muxti dellu si wetu sawu jant ñibbisi lu dul ni dan ko sa wayjur wàcc na mu war a ñëw doon xalifa moom itam Sëñ Touba Diouf foofu rek la ko wayjuram la jaarale keroog bi ko wayjuram jëlee Daaru Muxti di ko jox Sëñ Mudaa Balla ñibbisi wetu sawu jant mukk dëkk si fa lu dul ni keroog bi ne ko sa wayjur wàcc na mu war a ñëw na ngir wuutu wayjuram bu tedd ba Sëñ Daaru Saynabu loolu nag mi ngi doon ci atum 1984 ci la fi Sëñ Daaru Saynabu jóge ndax Sëñ Mudaa Balla mi mu nekkaloon sax dem na ba 1982 mu wàcc keroog bi Sëñ Mudaa Balla yi wàcc ab liggéey moom bi fekk na ko moom Sëñ Tuubaa Juuf bokk na ci ñi ko taxaw ak ñi ko waajal ba jébbal ko boromam waaye teewul nag mu desaat fa ñaari at nekk Sëñ Moustapha nekk ci kër ga ba taxawal kër ba tàmbali ñu bari ci ak njabootam tàmbalee gën a jamono ku ci mel ni ab taawam soxna Maam Faati moom Sëñ Tuubaa Juuf ay rakkam soxna Maam Faati soxna Faati Sëñ Moodu mi nga xam ne mooy togg ab jotaayam ak Sëñ Moustapha ba ci Sëñ Sidi ñooñu ñëpp foofu la ci Daaru Muxti ci leen gënee jamono 1984 nag bi waajuram wàccee ci la ñibbi si ñëw yilif mboolem la waajuram yilifoon ñëw fu yéeme waaye bi mu ñëwee nga xam ne léegi nag Daaru Salaam Juuf moo leen yilif ak li ci aju lim njëkk a def rek mooy dafa delloo nit ñi ci luy wane ak jaamu yàlla su borom ak wéetal ko ak jublu ci moom ak fàttali nit ñi xam le di leen tax a jóg muy wa maa xalaqul jinna wal insa illa liya'budun ci loolu nag ci la sos sémbam wu rëy woowu muy jumaay Daaru Salaam Juuf loolu la njëkk a taxawal te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na ku tabaxal yàlla jàkka yàlla su borom dana ko tabaxal ay kër ci aljana kon yaakaar naa mu am na ay kër ci aljana ñu wutoo wajuram wu tedd wa loolu ko gën a yitteel mooy sos jumaay Daaru Salaam Juuf daanaka ba ni fi jóge rek mën nañ liggéey bi ba fi ne ni sax mën nañ wax ne liggéey bi noppeegut ndax sémbu na ko sémbin woo xam ni ku ñëw da nga cee nekk ba dem rek bàyyi waat fa ba fi jamono ji Sëñ Moodu Mbeen nekk fi mën nañ ni liggéey bi noppeegut bi mu nekkee ci jumaay Daaru Salaam ji ab diir ba yàlla dogal itam bi mu ñëw fekk na fi waajuram yëpp ñu ngi fi mboolem doomi Sëñ Mor Jati yi mën naa ni ku dul waajuram Sëñ Daaru du Sëñ Mbàkke Sidi Sëñ Abdoulaye Khadi Sëñ Abdul Quddus ñooñu rek ñoo jot a wàcc waaye ñeneen doomi Sëñ Mor Jati yi des yëpp booba jamono jooju fi la leen fekk ak mbokk yeeg magi taalibe yëpp léegi bi mu ñëwee nekk ci liggéeyu jumaay Daaru Salaam Juuf ji lu mu am def ci lu ko taalibe jox mu def ci lu ko ay rakkam jox mu def ci loolu rek la fi nekkee woon nekk ci diirub ay at ba yàlla dogal mu xëy nekk Sëñ Mor Jati ba tey loolu ko wàcce mooy xilaaf Sëñ Mor Jati loolu ko wàcce moom itam mu daal di sumbaat lam sumbonte ba mu nekkee Daaru Salaam muy jumaa yi Daaru Juuf moom itam loolu la daal di njëkk a woote bi muy toog xalifa Sëñ Mor Jati loolu mi tombeel waaw lu mu tombeel ban année la war 2005 la Sëñ bu fay jóge waaw nga xam ne doomi Sëñ Mor Jati yu góor yëpp jeex nan moom mu doon sët bi njëkk a wutu Sëñ Mor Jati ci xilaafam tàmbali itam jumaa yi Daaru Juuf ci nekk ci moom itam ba mu sotti ci ay loxoom moo tax moo xoon tabax jumaa ju rafet foofee fa Daaru Salaam
tabax ko it Daaru Juuf barab ba moo ko sosaat mooy barabu sëñ Mor Jeeti bi waajuram sëñ Taaru tabaxoon na ko ba mu toll ci raase ñi ne nañ ba daanaka xaw naa sori daal moom waaye moom bi mu ñëwee nag moo ko àggale la ca war a dem lépp mu def ko ba yeesal ko ba mu méngoog fa jamono toll ba fi ne nii sax mën naa ne liggéey mi fi bàyyi woon rek ba tey jii fi ne loolu moo ca nekk kon ci loolu la def bokk na ci ay injaasatam itam mu tabax ay jàngukaay samp ay daara alxuraan ndax tabax jumaa yi li muy baax bu ay jànguwaay amut kon ay imam mën naa bañ a am waaw moo tax ñu wax ne dañuy njëkk tabax al madaarisu qabla al masajid maanaam dañoo war a njëkk a tabax daara yi ba noppi doo ko tabax jàkka yi moo tax bi muy tabax jumaa yi itam nag teewut mi ngi tabax ay daara ci la fexe ba Daaru Salaam Juuf mu samp fa daara yoo xam ni biir këram gi daara alxuraan fi ñuy jàng waaye ci biir penc mi itam mu taxawal fa daara joo xam ne ab école la boo xam ni dañ fay jàng arab di fa jàng alxuraan itam waaye bokk na itam ay injaasaatam mu fexe ba dëkk bi nga xam ne moom ko waajuram bàyyeel mu Daaru Salaam Juuf mu yaatalaat ko ci wàll yëpp fexe ba mbooleem li nga xam ne ab dëkk war na ko am lu demee ni ndox mu doy ak yoon wuy jaar ak courant boo xam ne dañ ko nitoo yooyu yëpp fexe na ba bi mu fi nekk yàlla suñu borom defal na ko tawfeex ci ak xilaafam mu fexe ba dëkk am ko lu mel ne forage yëpp fexe na mu am fa waaye yëmu ca tëm mu fexe ba laabal dëkk bi satal ko ci mbooleem luy xeeti tilim nga xam ni boo nekkee Daaru Salaam Juuf day mel ni yaa ngi Tuuba wala yaa ngi Daaru Muxti loolu tam ci ab liggéeyam la ak ci ay taxawaayam ba mujj waxuma la Daaru Salaam waaye goxub sawu jant bi ko wër fépp leer gu fa maamam bàyyoon sëñ Mor Jeeti ak waajuram gën na koo yokk gën koo leeralaat ba mujj ñoom ñëpp ñu doon ñu ràññ ko ci topp yàlla te teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam doon ay taalibe itam ñu nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul waaye yëmu ci ni mu tabaxee jumaa yi itam noonu la tabaxee ay jëmm defar ay nit yoo xam ni kenn ku nekk ñoom tàggat na la def ci yow jikko ju rafet joo xam ni foo nekk da nga fay ma sëkk itam royukaay waaye yëmu ci itam mu gën a nosaat kër gi maanaam nosin bi nga xam ne moom la fi sëñ Mor Jeeti bàyyi woon sëñ Jër doon ko doxal doom sëñ Mor Jeeti yi fi wuutuwaat yëpp doon ko doxal moom itam bi mu ñëwee da ko gën a wéyal nga xam ne damay seetlu ni kër gi ba tey noska gi mu fi bàyyi woon rek mooy wéy lu demee ni daayira yi comme mu ni daayira sàngam ñooy saytu gàmm gi ñii ñooy saytu bisub sëñ Mor Jeeti mi yàlla defal na ko tawfeex itam bisub sëñ Mor Jeeti ci ak xilaafaam ci la sosoo mu xool daayira yoo xam ne ñoom la ko jagleel bu dee màggal gi mu ni ñii ñoo koy saytu bis biñ koy daje di fàttali ko waaw loolu moom moo ko sos ci nekkam waaw ci la ko sosé muy bisu ñeent fukki di sëñ Mor Jeeti mu jàpp ko ni nañ koy ñaanal 8 ay daayira yoo xam ne nag ñoom la ko jagleel xam ne ñoom loolu mooy seen liggéey ñii bu dee màggal gi ñoo koy saytu ñii bu dee Daaru Muxti comme yéen seen daayira bi ñii yéen a koy saytu nga xam ne loolu aw nosin la woo xam ne ba tey jii rek fi ne kër gi ci noonu lay doon lam fi soxoon dara wëññi ko ci nga xam ni sëñ Ceerno Xalifa mii fi nekk yàlla na fi yàgg bi ñu ñëwee dani moom lu samp mag moom da koy gën a rokkas mu gën a dëgër waaye seen nga xam ne ba fi mu ne nii programme boobu mooy dox ndeysaan kon loolu ci ab taxawaayam la nga xam ne ni mu daan nose sax ñun ñi suñu daayira Nuuru Daarayni bi lëkkalee sëtaati sëñ Mor Juuf Jeeti yi ñoo ngi siyaare sëñ Moustapha mi ak mbokk yi ci bokk ci daayira bi yëpp biñu sosoo dem naa saw jant am magum tëri bi moo xam ne da ko rafetlu loolu bég ci loolu daan ni ma nag gëm naa ne nag bu doon ci jamono yi sëñ Tuubaa ji radiyallaahu anhu ci la sosoo dana leen jox sas rëy maanaam faaw dina wit loo xam ne moom la leen di dénk ci kër gi nga xam ne danaa yéen sësiré yéen a koy taxaw waaw kon loolu day wane maam ak mën a nosam biir ndax bu dee sëñ Ceerno bi fi nekk ndeysaan yàlla na fi yàgg te wér moom ñun bin sosoo ci ndigalam mu jox ñu ndigal soññ ñu ñaanal ñu dañoo wax ni que yéen kat mbooloo ngeen moo xam ni du ma leen jox ndigal maam lu ngeen xalaat ba indi ko rek ma jox leen ci ndigal fi ne sëñ Ceerno moom noonu la àndee ñun waaye moom xam nga loolu tawfeex la waaye nag suñ ne mag mi ni ma bu doon sëñ Tuubaa ju fa moom faaw day am loo xam ne moom la leen di dénk ngir xam ne loolu yéen la ko fi te loolu yaram na maanaam ndax booy xool këru Tuubaa ji biñ fi tabaxalee suñu waajur yi ay wàccuwaay ay dal dafa wax ni nañ fi tabaxal sët yi ñoom itam ci lañ bokk ay dalukaay yoo xam ne ci lañu dal kon loolu yëpp ay taxawaay waaw kay mi ngoog waaw kay mi ngoog loolu am na ci ak kiyam kon yooyu daal lenn la ci ay injazaatam waaye ay réalisation yoo xam ne def na ko fi rawat na diir bu nekk xalifa ndax man damay wax ni moom dafa nuru turandoom jamono bi fi ay waajuram ak kilifaam di nekk daawut taxaw dara daawut taxawee dara waaye bi demee nag ba yilif yëf yi nag ci la taxawal mbooleem li mu taxaw lépp fekk booba la su war def ci moom def nañ ko sëñ Amadou kon loolu mooy ay injazaatam macha allah sëñ Madaw Balla ci leera yooyu muy jëf yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi jëf xam naa ni kon dañuy daal di ñëwaat rek ci beneen tomb bi muy diggam ak ñim jamonanteel am alaaxa gi nga xam ne amoon na ci seen diggante ndax comme niñ ko waxee ni nga ko waxee rek daanaka boo toppee point yi nga xam ne moom lañ indi bu ci nekk rek wane nga ni sëñ Tuubaa Juuf lamp la lamp boobu nag kon bu ñëwaatee ci ñi nga xam ne ñoom la jamonanteel alaaxa gi doxoon seen diggante moo xam ñi nga xam ne ñoom la bokk sëñ Mor Jeeti waaye ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nga xam ne dañuy socc moom waaye mooy ñi nga xam ne nag ñoo dox digganteem ak Sëriñ Tuubaa ana nan la doon jëflanteeg ñoom maanaam ndax bi mu doonee sëñ Daaru
yilif njaboot gépp koo xam ne dañoo gis sëñ Daaru da leen a jaboote am na war-war boo xam ne dafa war ci kawam waaye bi mu ñëwee nag doon sëñ Mor Diatty mu mel ni kon yan ba dafa gën a diis amaan na beneen war-war bu war ci kawam nga xam ne muy ci njabootu boppam gi waaye nag li nga xam ne nag moo dox digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoo dox digganteem ak Serigne Touba muy Daaru Muxti ak Touba sëñ Touba Diouf ay jëflanteem ak ñooñu muy njaboot geek ñi ngi dox taalibe yi ak ñi dox digganteem ak Serigne Touba waaw waaw kay jërëjëf sëñ Amadou tubaarkàlla ci laaj bi am na solo waaye moom sëñ Touba Diouf damay wax ni ku yàlla bind ta nga jamonoon teg moom ta nga xam ko baa mu xam la jëflante naa yow jëflante wa ca war ci ak rafetal ci lépp noonu nga ko waxee buñ ko séddalee ay xaaji xaaj ba ca njëkk mooy ñim bokkal gëm suñu borom subhanahu wa taala ñuy bokki jullit yi loolu moom da cee dégg waxi suñu borom ja subhanahu wa taala innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun suñu borom dafa wax ni yéen ñi gëm ñëpp ay bokk ngeen moo tax képp ku daa wax ashadu an la ilaha illallah wa sallallahu alayhi rasulullah Sëñ Tuubaa Juuf mbokkum boppam la jàppe woon léegi nag fa aslihu bayna axawaykum jooju mooy fexe na nag ba seen diggante ñoom ñëpp ratax masha Allah bu dee ñi nga xam ni ñoo ko yilif mooy diggante Touba ak Daarul Muxti ku ci ne rek ànd naa yow àndin wu rafet bu mën a ànd ak yow bu dee Touba moom li ëpp ci ak xilaafam manees naa wax ni Serigne Saliou mujj Sëñ Abdou Lahad ba ci Sëñ Saliou ñooñu la ko nekkal ba ci Sëñ Elaaji Baara gannaaw jamono boobu ndax moom mi ngi fi jóge 2013 Sëñ Elaaji Baara 2010 kon jot naa laal ci xilaafa waaw waaye ñun ñëpp ku ci ne da ngay gis ni la ab taalibe di war a toppi kilifaam rek topp na ko yow mooy boo diglee mu def la muy tere nag kenn du ko ci seen la ca des itam mooy di baagante di indi ay hadiya fu mu toll yaakaar naa jëwriñ yu mel ni Baye Mbaye mi nga xam ne moo féete Touba loolu moom mat na ci seere ci ay ndaw yoo xam ne Sëñ Touba Diouf daana ko sàkk di leen boole ñoom ñuy dem di yóbbu seeni hadiya ci Sëñ Saliou ak ko fi musa nekkal Sëñ Touba bu dee Daarul Muxti nag moom ñooy léppam tàmbalee ko Sëñ Modaw Balla Sëñ Moustapha Hafsa ak mbooleem ku musa toogee jotaay borom Daaru Muxti rek Sëñ Touba Diouf jëflante naa yow jëflante woo xam ni waraw comme bii ma waxoon ci ñu ma jëflante ñu nekk Touba lépp lu sëñ ndigal lu musa bàyyi ko Daarul Muxti ñëw Sëñ Touba Diouf mus caa yeex waaye mus caa yées itam ba tax na ñoom ñëpp gërëmoon nañ ko wax nañ ni sax néeg boobu damay dégg sëñ mu di ko nettali bi ñu ko bëggee yeesal mu doon waaj ngir ñëw yeesalaat ko dafa tombé Sëñ Cheikh Khady Baye Cheikh Khady joxe ndigalul jumaay Daarul Muxti ji mu ne fa ñukk loola ànd ak Sëñ Moustapha liggéey jumaay Daarul Muxti ji ba am ca ngërëmul Sëñ Cheikh doog a nekkaat ci leneen ba yàlla dogal mu nekk lu sottee ci jamonoy Sëñ Modou kon noonu la nekkee woon nag mbooleem ñëpp waaye mbooleem turuxa tarixa suufiya yi nga xam ni maanaam jamonoonte naa ñoom loolu itam dafa am lu ci Sëñ Tuubaa jàngale woon te Sëñ Tuubaa ji mel ni da ko dégg lool sëñ bi dafa wax ci masaalik ni fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaa'un intama ila al jaylani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum xatan ala sawaabi Sëñ Tuubaa dafa wax ni bépp werd wala bépp tarixa boo xam ni kenn ma àgg ci yàlla jaar na ci ngir bëgg a àgg ci yàlla baax na ñoom ñëpp ñooy am daan ni moo xam wirdu Cheikh Ahmad Tidiane la wala Cheikh Abdou Khadir Jaylaani wala sax keneen ak keneen ku mun ci ñoom ndax ñoom ñëpp ci ak jub la nekk ci lu baax la nekk te ci suñu borom la ñu yóbboo loolu Sëñ Tuubaa ji xamoon moo tax noonu la daa jëflante ñoom fee mu nekkoon sawu jant xam nga tarixa yëpp ñoo ngi fa Tidiane muy Xaadir muy Laayeen muy Ñaseen ku mati manta doon rek Sëñ Tuubaa ji jëflante naa yow jëflante woo xam ni da ngay xam ni wutewula jëmmi boppam ja te ñoom ñëpp dañ koy mën a seere bu dee Serigne Mansour Sy jamonoonte na moom wax nañ ni daana jëflante moom ay teranga yu bare bari ba ci kursu xaalis sax mu soo ko wecciku dem jox ko sëñ bi ngir jëflante bu rafet goo xam ni doo xam ne seen diggante ak moom boo demee fettam ci sawu jant suñu mbokki tijaan yi fa nekk muy waa Njóobeen ñoom itam ku ci ne damay dégg ni muy seere maanaam diggante Sëñ Tuubaa Juuf ak ñoom la doxoon seen diggante ci jëflante bu rafet waaye ak yëgante ak fonkante ak jàppante itam ak doxlante ak bokk bu rafet goo xam ni daana dox seen diggante ak ñoom ñëpp maanaam dañ ko daa seere nga xam ni Sëñ Tuubaa dañoo digaloon ni képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah bu leen ko jàpp am noonu na ngeen ko jàppe ab soppe xam ni seen bokk la fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah waa kay kon képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah Sëñ Tuubaa ne na bu leen ko jàppee am noonu mukk kon moo tax Sëñ Tuubaa Juuf noonu rek la nekkee woon ak mboolem jullit yi bokkaloon waaye rawat na tarixa yi bu dee ay wajuram yi fi jamono mooy ñu koy wax ay baay mu ndaw maa ngi la doon wax léegi ni la doomi Sëñ Mor Diatty yëpp daanaka jamonante naa ak ñoom ba mu des ñett ñi ma tuddoon muy Sëñ
muy sëñ Mbàkke Sidi sëñ Abdoulaye Khadi sëñ Abdul Xudus ñoom dañoo teel a wàcc waaye li tàmbali sëñ Abdou Karim ba ci sëñ Ceerno bu Sambu ku ci ne sëñ Tuubaa Juuf jëflante naa yow jëflante woo xam ni tax na nga mën a seere ni moom yi wutewul ak waajuram sëñ Daaru Seyna bu Kene bu dee sëñ Abdou Karim mën naa ko njëkk a tudd ndax moom moo njëkk a wutu sëñ Mor Juuf Jatti ginnaaw sëñ Daaru nga xam ne bi sëñ Tuubaa ci ñëwee doon xalifab sëñ Daaru moom jamono yooju moo doon xalifab sëñ Mor Jatti ñu nekk ñoom ñaar war a ànd liggéey bi sëñ Abdou gërëmoon na ko lool njabootam gi Baye Serigne mi ngi fi dama koy nettali lu bari ba ci sëñ Abdou Karim moom nga xam ni sëñ Abdou Karim lañ ko tuddee moo ko yor lu ne ci moom lépp moo ko ci def moom itam dañu ci nettali lu baree bari wax na ni am na bis sëñ Abdou Karim moomu nga xam ni mooy ànd ak sëñ Ceerno Xalifa moo sëñ Abdou Karim fëkk nekk waaw yaakaar naa bari nañu ko miin Abdou Karim moomu nee na mos naa jëlee sëñ Abdou Karim bis Daaru Juuf di ko yóbbu këram gi ci croisement Mbora bi nee na bi ñëwee ba dox diggante Ségal ak Daaru Mboy boobu ci ab saret la nekkoon ndax jamono boobu war waaye yombu doon waaye Sëñ Tuubaa yàlla defoon na ko boobu amoon na oto nee na bi ñu dem ba ci tournal bi rek Sëñ Tuubaa ju jóge Daaru Salaam romb leen nag te xàmmee na leen waaye nee na bi mu leen romb rek xàmmee ni sëñ bi la dafa taxaw ba sëñ bi egsi mu wàcc nuyonteeg moom saafonteeg moom ni ko fa jëm mu ne croisement mu ne ko xalaatumaa dem di la fi bàyyi daal di wàcc jox Sëñ Abdu mu yéeg fa mu yéegoon mu toog xaar ko mu yóbbu ko croisement ba mu ñëw doonga doxal ay itam loolu nag yaakaar naa jëflante bu rafet mënu ko wees ndax mën na ko romb rek wéy jàll waaye bu ko rombee xam ni kilifaam la waajuram la dafa daal di taxaw ba mu ñëw mu jël ko mu wax oto bi mu yóbbu ko croisement bi ñeekuwaat ñëw jël ko Sëñ Abdou Karim sax nee na bi mu defee noonu ba ñëw mu yóbbuwaat ko mu dox ay itam ba mu mat ba mu wéññiku nee na dafa jënd teranga yu bare demit ay suukar ak wargaal yu bare ci ay xeet teranga bi mu tolluwaatee croisement jox ko Sëñ Abdou Karim mi nee na Sëñ Abdou Karim moom ma nett leen loolu nga xam ne loolu jëflante lu rafet loo xam ne ay yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne doxoon na diggante ma Sëñ Abdou Karim ci jëflante bu rafet woo xam ni dañ koy tënk rek noonu itam la mel ak baayam yëpp bu dee sëñ Alxaaji Cerno mook sëñ Daaru Seyna bu ñoo bokk lépp baayam la mook baayam ñoo bokk ñaari waajur waaye moom dafa nekkoon nitam lool doon xaritam ndax wax nañu sëñ Daaru ci ak mujjam moo leen ni dénk naa leen seen baay sëñ Alxaaji Cerno bokk na ñi mu leen dénkoon ak soxna Maam Busa Mbàkke moom itam bokk na ñi nga xam ne moo leen ko battale woon ni leen ko dénk ak ñu demee ñu bari ci mag ñi ay Maam Seex Joor ak ñeneen ak ñeneen sëñ Alxaaji Cerno moom dafa fonkoon sëñ Tuubaa ji wax nañ ni man ay taalibeem ñoo ma ko nekk ñoo xam ne dañ may wax ni keroog bi leen sëñ Alaaji ci gërëmee da leen a wax dem leen ci sëñ Tuubaa Juuf mu ñaanal leen kon loolu yaakaar naa bàyyi woon na ko xel am na di jëflante bu rafet boo xamante ne doxoon na seen diggante ñoom noonu la mel doomu sëñ Mor Jatti yëpp daal ci gàttal bu dee sëñ Ceerno Buso boobu mii Baay Xaadim ab xalifaam bi fi nekk wax na ma ni màggal gu jot wala xew-xew comme lu demee ni Daaru Muxti yooyu moom sëñ Tuubaa Juuf moo wit ab oto def ci gasoil wit ab sëfoor ni ko dama yóbbu si Ceerno Buso bu ay yitteem mat mu dellu si waat loolu yaakaar naa ab taxawaay la bu rafet boo xam ne mënu ko weesu bu doon diggante waajuram bu dee sëñ Mbàkke Sidi itam moom itam maa ngi la ko wax léegi ci am wàllu njàng ñoo boon bokk di jàng sanc wax nañ sëñ Murum sëñ Mbàkke Sidi nee na ma sëñ Tuubaa ji ba tey moom ko nett nee na ma bi ñu nekk ci daara ji sëñ Mbàkke Sidi daa wax ne lépp lu waay yor bëgg ma koo jox ba dajeeg sëñ Tuubaa ji mën na ko koo jox waaw sëñ Mbàkke Sidi moo ko daa wax ndax sama doomi mag la te it sant naa ko gërëm naa ko jikkoom neex na ma lii sëñ Mudu nee na sëñ Tuubaa ji moo ko daa nettali kon loolu lépp day wane ne xalaaqa bu dëgër boo xam ne doxoon na digganteem ak mbooleem waajuram yëpp noonu nag mu mel noonu la mel ak ñëpp ci gàttal kon sëñ Ahmadu ba ñëwaat yeneen tomb macha allah ndax comme noonu nga fa leeral rek ñi mu jamonanteel nga xam ne diine ji lañ bokk muy lislaam ji ñi nga xam ne dañoo bokk tarixa bi ak ñi nga xam ne dañoo doon ak njabootam ak ñi doon ay waajuram ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ay kilifaam lu ci nekk rek indi nga ci leeral yu am solo macha allah kon nag xam naa ne bi ñuy kiyaat rek mooy ay jikkoom Sëriñ Tuubaa Juuf ak ay jikkoom ndeysaan waaw jërëjëf sëñ Ahmadu man loolu laay wax ne moom mooy solos waxtaan wi muy jikko yi ak melo yi yal nañu yàlla defal tawfeex yi di ko roy saa yu nekk tey dajeeg ngërëm la moom nag jikko ju ñuy tudd ci nit ku baax di ko melal rek mënees na koo melal Sëñ Tuubaa Juuf ba noppi indi firnde yow ngir mu leer te ni mel nii ñu xam ko ci ak magam ña ko xamoon ci ak ndawam ci ay atam yu néew itam loolu lañ seere ci moom maam Basiiru Sàll rahimahullah nee na bi mu nekk Daaru Mboy ñoo fa nekk ndawan boobu moom moo doonoon jëwriñ daara ja moom Bas moo doon jëwriñ donge jamono yooyu mi ngi Daaru Mboy ci loxo Sëñ Ibra Gay waaye nee na ma bis fii ci Tuubaa ci këram gi Sëñ Tuubaa Juuf nii ñu ko xamee ci ak magam ba muy nekk ci ak tuut tànk mi tam noonu rek la mos a mel daan ni muy gore ak teey ak doylu lii moom naka jekk ak bari kersa jikkoom la
daan ni moom seetlu na ne buñ nekkee ci daara ji buñ tollee ci xéewlu nee na dongaak ni mu baaxoo def nee na buñ tegee ndab li te booba ni xéewal yi doyee léegi deful woon nee na buñ tegee ndab li damay seetlu ni donga yi danaa ko giiroo ko waaye nee na moom mus ta jaar ci loolu di giiroo xëccoo yooyu nee na mus ta jaar nga xam ne mambas nee na buñ daa xéewlu sax maay taxaw yor saabier di leen saytu ngir bañ ñu giiroo waaye nee na léeg-léeg suñ ci waaju ndeysaan danaa yor loxali balaa yor rek donga yi giiroo lépp mu jugaan ndeysaan mar loxo bi dem loolu seeral na ko ci bi mu nekk ci daara ji kon nam niñ ko xamee ci mag rek noonu rek la mel te loolu jikkoy ab sang la Muhammad al Buseyri wax na ko ci Hamziya boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon tàgg dafa wax ni alifan nusuka wal ibadata wal xal wata tiflan wa hakaza nujabaaw nee na yéen saa sama ni ñu ko xamee ci ak magam ndaka jekk ba mu doonee tu tànk noonu la mel di beru di wéet di noppi di maandu di jaamu yàlla si ci waaju tam noonu la meloon muy nag wa hakaza nujabaaw ab tànnif nag ndaka jekk nii lay mel nit bu naree doon ku baax ci magam mënees na ko daal di xamee ci ndawam kon moom itam noonu rek la meloon moo tax ma waxoon ca marché ba ma wax la nag tuut ci ay jikkoom yu mat yama yor nga xam ni mooy mbër ci lislaam jar na way di wayaat kon ay jikkoom ma la joxee tuut rek li nga xam ni kii kon yaakaar na jar na def ab temps ngir wax ci ak dundam jikko yi nag li ci jiitu mooy lewet woyof mën a muñ xam yàlla it ami may waaw kay te sax ci jàng bu wér man Modou maa ko waxaat macha allah waaw toorkàlla si Modou yow moo kam nga xasi dégg di dégg kon loolu ay jikko Sëñ Tuubaa la muy lewet gi taxoon na ñëpp ñemee ko mën a jëflante ak moom fu mu musa toog itam ñu wër ko sun borom da ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta vassan xalisal xalbi lan faddu min xawlik dañu ko baax gi nga baax ak nooy gi ak woyof gi ak yërmande ji moo tax foo toog ñu wër la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko boo jàggoon naqar la nag kenn du la jege moom Sëñ Tuubaa nag kon lewet gi mu lewetoon ak nooy geeg baax gi moo waral fa musa toog ñëpp wër ko ngir fas yéene mën a jëflante ak moom woyof itam jikkoom la woyof gi moom toyyu te maam jikko yi li ma ci yëm ni mu ko nuróo maamam Sëñ Moodu Jël sax dafa géemaane moom dafa copier maamam ci gàttal fi ne woyof moo taxoon maa ngi dégg Oustaz Jibril muy nett xesa bu xorom ne dafa am benn waay boo xam ni dafay dégg Sëñ Tuubaa di ko dégg saa yu ne ak ni ngi wax ci moom ci mbaax daal nee na bis mu tolloog Daaru Salaam bi ñu ko xamal ni ko fii la dëkk bi mooy na fa jaar siyaare ko nee na bi mu ñëwee nuyoo daa ñëw rek yam ko fekk ni mu ko gisee ci woyof gi ndeysaan ak ni muy solo ak ni muy doxee ak ni mu mel rek mu tege ne ci magi taalibe yi nekk ci kër gi mu nekk fa ak moom di waxtaan nee na bu ma bëggee jàpp moom may duyal ndox ma jàpp lu ma bëgg moom laa koy yónni nee na ba ngoon jot nag ma ne ko damaa bëgg siyaare Sëñ Tuubaa nee na mu ne maa ngi nii si ba woyof mënta wees lool nee na mu ne maa ngi nii nee na waaj lor bopp ne yàqu naa nee na mu ko déedéet si kon loolu ak woyof la de moo woyof nag gis nga ko moo tax mu ne lewet woyof mën a muñ nag muñ moom jikkoy Sëñ Tuubaa la ndeysaan moo mën a muñ gi moo war a moo taxoon mu xajoo woon lépp ba noppee xajoo ñëpp waaye waxuma la nag natt bi nga xamante ni moom la ko suñu borom teg nga xam ni ñu ko xam ñëpp ci kuréel lañ xam waaye kenn mosu koo dégg jàmbat wala mu salit wala mu wax luy nuru ni kii gët wanewut ni jaamu borom la te suñu borom moo wax ni inna allaha wallahu yuhibbu sabirin ak inna allaha maa sabirin kon muñ daraja ju kawe la te moom loolu muñ ci ay jikkoom la bokkoon waaye xam yàlla it ami may xam yàlla gi suñu borom dañuy wax ne ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal te Sëñ Tuubaa ji moom dundam gépp ragal yàlla la woon moom ko xam yàlla la woon ami may gi nag bàyyi gum bàyyi ay ak mooy moo tax mu ami may ñoom ñaar bandi boo leen bind ñooy nuroon leen bindee waaye lonk masque rek mooy wute moo tax ñu ni boo bàyyee mooy yi rek ami may kon moom daa bàyyi woon mooy yëpp moo tax nag mu ami may borom moom may la woon te sax ci jaamu bu wér dundam gépp nag da koo jeexaloon ci jaamu yàlla su borom man Modou maa ko waxaat ba tey wax ni moo dëddu adduna ànd ak sax ci def la ko war mat sëkk it royukaay roy naa ko dellu royaat dëddu adduna moom buñ ci doon joxe misaal moom mooy si Modou Jël waaw kay mi ngi noonu waaw mooy nuru gi may wax rek ni ko nuru si Modou Jël si Modou Mbaye dafa wax ni huwa qudwatun fi suhdi bal huwa uswatun fil amali sadi xar dafay nee na Sëñ Modou Jël ci dëddu adduna ak wan gannaaw adduna moom bu ñu ko doon jàngale rek dan naa jàppal ci kii mooy Sëñ Modou Jël noonu la meloon ci Sëñ Jaaru waajuram waaye Sëñ Tuubaa fi itam lii may wax lépp dëddu adduna la dëddu adduna weesuwut ngay tabaxal suñu borom ay jumaa yoo xam ne ay millions nga cay ñàkk ba noppi dëkk ci néeg buy seen ba yaakaar na dëddu adduna mën a wees loolu waaw kay mi ngi noonu kon mi ngoog kon moom ku dëddu adduna la woon la ko war itam ca la nekkoon ban ko dalee gis ba nañ ko noppetee gis lépp ca la nekkoon loolu nag moo tax mu mat royukaay kon kuy wër royukaay boo gis Sëñ Tuubaa ji dama naa la jàppal mu wax ne alim la abid la woon dip amilit bu dëggal saxan ci sunna bu wér ku mel ni moom du amaat moom borom xam-xam la woon wax na am jàngam
waaye nag xam-xam bi da ko daa jëfe xam-xam bi lu solo si mooy jëfe gi waaye doon ab abid mooy jaamukatu yàlla waaw moo tax nag moo ni kii daal ku saxoon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ku mel ni moom du amaat loolu nag ci lañu mën a xamee ni moom Sëriñ Tuubaa Juuf ab murit saadiq la woon te loolu mooy martab bi gën a kawe ci murit mooy mbooleem sifaatu saadiqil murit Sëriñ Tuubaa tuddoon mooy asidqu fi mahabbati seex yi bëgg sëb sëriñ Sëriñ Tuubaa Juuf ku ne xam na ni moom waxuma la ay borom daaru moom Sëriñ Tuubaa si daa baax rek amu ci woon sago kon ku dëggu la woon ci bëgg ab sëriñam waaye su mamti saalu amrihi wax naa leen digal moom musa yeexe ci moom lu mu musa jàpp bu digal ñëwee bàyyi na ko wa mahahu salabul ixtiyaar ba tey ci la bokk mooy ànd ak sëriñ bi te bàyyee ko sa bopp waaw wax naa la moom xëy na ba mu nee def daara moo ko loolu ko gënaloon waaye bi sëriñ bi tànnalee kër gi daa xam ne li gën ci moom mu bàyyee boppam sëriñ bi watar ku lixtiraadi mutlaxan walaw bi baatinin fii ma xad raw loolu tam ci mel ni mursaan la bokk mooy nga bañ koo bañ a dingat sëriñ daal nga xam ne moom sëriñ bi lu mu def rek neex na la donte sax ci biir la ci soxol la te loolu luy yàq pas-pasu taalibe la dingat sa sëriñ waaw lu jafee mucc kay ndeysaan moom kay kéemaan la yàlla na ci yàlla dimbali ci barke sëriñ bi waaye moom nag yàlla defal na ko tawfiix ku ne xam na ni moom lépp lu sëriñ bi dogal rek neex na ko ci gàttal kon noonu la meloon Sëriñ Tuubaa na tekki nag fa kullu man jamaha haasihi sifaat minal muridina fa yudrik saxaat képp koo xam ni boole nga melo yii bokk nga ca mag ñi moo tax Sëriñ Tuubaa Juuf ca mag ñi la bokkoon mooy saxaaba ya ak mag ñu baax ñu daroon sëñ bi ne moom ñi ko xam sax dañuy jàpp ni moom ci ñi toppoon Sëriñ Tuubaa la bokk kon loolu ab cër lay wane ci moom kon moom ab murid saadiq la woon Sëriñ Tuubaa daan ni idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada ab murid daal mooy koo xam ni du bëgg du wit du sàkku lu dul lu koy may ngërëmul yàlla kon Sëriñ Tuubaa Juuf dundam gépp di sàkku ngërëmul yàlla la ko jeexal kon murid saadiq ngoog bokk na ci ay jikkoom ak i meloom kenn du ko wax te waxoo ko muy tabe Sëriñ Tuubaa Juuf dafa tabe te borom xam dañuy wax ni tabe ga ci gën mooy tabe ci sa jëmm tabe ci sa daraja moom nag dafa tabe woon ci lépp waaye bu dee tabe gi ci daraja ji ak ci alalam ak ci léppam ci gàttal moom dafa tabe woon ci lépp loo xoore da ngay gis ni Sëriñ Tuubaa Juuf ci tabe la woon nit nag bu nee baax na dañuy laaj ba xam ndax ay bokkam ñoo ko wax te Sëriñ Tuubaa Juuf kon moom ñëpp wax nañ ak mbaaxam ni ko jàmbur ja waxee dëkkandoo ya wax ko wëllëree wax ko noonu la ko ay bokki boppam seeree mbokk gi nii ku ñuy wax Serigne Cheikh moom si Daaru Saynabu moom ñoo bokk wajur Alaaji Cheikh Mbenn nee na man ci Sëriñ Tuubaa Juuf laa gisee koo xam ni ki muy jox moo ko gënal ki koy jox kon kooku seeral na ko ak tabe ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ñi gën ci nit ñi mooy ñi ëpp njëriñ ci nit ñi kon moom ci ñi gën ci nit ñi la ko yàlla boole ndax amaloon na ñëpp njariñ moo tax nag bokki boppam yi seeral ko am na ku ñuy wax Serigne Cheikh mooy xalifa Sëriñ Abdoulaye Khady jamono ji moom itam wax na ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa Juuf nee na bi mu nekk Daarul Xuddoos dafa am bis boobu mi ngi yëngu ci tool yi comme sawu jant ni ñuy def yëngu ci tool yi nee na mu am yitte joo xam ne ci tool yi la war a dem te léegi la te mooy li wala fi wax naa lu ñu këtt moom lu ñu jox rek moo ko mën a faj nga kay léegi nee na mu xalaat xënam jox ko kenn ku du Sëriñ Tuubaa Juuf mu ne xaaral ma dem Daaru Salaam wax ko nee na bi ma ñëwee suba teel nuyoo moom wax ko li nga xam ne moom ma tax a jóg mooy li ma yittewoo tam war a dem ci tool yi léegi nee na mu ni tekk ba mu yàgg mu ni ma moom de xam naa sax fekku ko fi waaye nag xaaral nee na daal ni ma boo demee Mboora ci diw te lam soxla woon lu bari la lim lu bari la boo demee Mboora ci diw nga ni ko man maa leen boole la nga bëgg lépp mu jox la ko man danaa ko fay nee na ma jug nar a dem loolu lu rëy la ci moom ndax dimbali na ko ndax la si blaat waxoon ni du soxla dama koy faj mbir waaye du ma ko gaañ soxla mooy nit dis la soxla soo xam ni téeméeri junni la nga jox ko 5 000 waaw waxuma la faj waaye da ngaa gaañ soxla sa léegi nag nit moom bu la disee soxla yow da ngay faj soxla sa lépp mu benn mu mat loolu mooy ak tabe Sëriñ Tuubaa Juuf nag loolu la ko yàlla mayoon léegi bi mu defee noonu nee na mu ni ma boo demee neel diw na la jox li nga bëgg lépp man danaa ko fay nee na bi mu jugee bay dem rek mu woo ma ñëw nee na mu làmb ko seen génne ab carte d'identité daal di yëkkati jox ma loolu tamit mënu ko wees ndax ku ne xam ne si amul carte d'identité jëmm lay wane kon loolu si Cheikh waaw kay ma ngoog ndeysaan loolu si Cheikh nettali na ko te mbokkam la te jaar nag moom kon kooku wax na ak mbaaxam noonu la ko mbokkam yëpp maase seeral ku ma tudd rek mën naa laa wax ni la jëflante nag Sëriñ Tuubaa Juuf jëflante boo xam ne tax na nga mën a wax ak mbaaxam ba tey maa ngi doon wax ci ni mu tabee ci daraja ji ni mu tabee ci daraja ji jëwrin Madiaye mos na maa dégg mu di ko nett ci benn émission dafa wax ne am na bis may siyaare Sëriñ Tuubaa Juuf am kum tudd wax na tur wa ne ma nañ ànd ma siyaare waale ko nee na bi ñu dem ñu ànd yóbbaale ñaari tu tànk
nee na kooku moo ànd ak tout tànk nee na bi demee nuyoo Sëriñ Tuubaa siyaar ko ba na wax ko leen tax ju nee na kooku ni ko ñaari xale yi ñooy doomi diw ma faatu woon ci at yële dama bëgg ñu yeeslu ñu yeeslu ci yow mi ngi ko xeloon ne Sëriñ bi waaw moom de am nañu sëriñ daane nañ ma wol Sëriñ Modou Fatou Mbaye ñu yónnee ñu woy Sëriñ Modou Fatou Mbaye bi mu ñëwee mu ne ko ñaari doomi Sëriñ diw yi nañ yeeslu ci yow loolu nag yaakaar naa tabee ci dara ga mënu ko weesu te noonu la ko daa jëflante yu bare ci ay doomi baayam wax nañ sax daana yeble ci ab dëkk woote fa téléphone yebal fa kenn ci ay rakkam ni leen ku amagul wasila ne jox ko ci moom kon ko ne xam nañ tabee na ci dara jàmm loolu tëm ba tey mënees nañaa gisee ni mu tabee woon ci daraja ji taxoon na am na ay dayre yoo xam ni dañ daa jóge dëkk yu sori ñëw di ko siyaare waaye fekk bi ñu ñëw àndale nañ ñoo koo xam ni ci dereti Sëñ Mor Diet la bokk donte ci waajuram bu jigéen ci la ci satoo ñooñu Sëñ Tuubaa leen daa bàyyi xel bu ñëwee dana leen wan ci kanamam seen kanam wàccuwaay boo xam ne rek dina ko jox jëmm jooju waaye yëmu ci lañ fa indi ci addiya da koy yëkkati waat xaaj ko wala mu jël ci ëpp joxaat ko jëmm joojee yu bari nett nañ wax ñoo xam ne mën a maatu seen tur ni leen maa ngi moom peut ñoo ci bokk yam da ci bokkee ci waajuru jigéen ma bokk ci waajuru góor loolu nag tabee ci daraja defe naa mënta wal loolu lañuy wax ni tabee ci ëpp mooy tabee ci sa daraja bu dee ci àllam itam noonu lantinoor la woon tabam nga raw na waame mbaate lantinoor parce que yag ëddiyee lépp lay sóor loolu yaakaar naa moom loolu jógee Sëñ Tuubaa la nga xam ne daw teye dara bu dee joxe ci alalam kon moom ku tabe la woon ci lépp tabe gi ci alal gi taxoon na lu mu yor da koy joxe daw teye dara ñu Sëñ Seex mu Sëñ Abdou Khadre ma doon tudd léegi lu ci bari bu fa demee day yëkkati di ko jox te moom day jàpp ne sax moom moo ko war a jox waaye nee na bu ma koy jox bu may jiñoo danaa ma ko joxaale ma ko sama njaboot ga jëkkër nga xam ne moom fu mu gis rek jàpp na ne waaw mi nga xam ne tabam bi taxoon na da daa jox mag di jox ndaw di jox góor di jox jigéen ku am ak ku ñàkk da wax Sëñ Seex Mbeng mooy lim ni ki muy jox moo ko gën a sax di koy jox loolu nag tabe ci alal mënta wees loolu bokk na ci ay jikkoom ak i meloom bëgg xam-xam Sëñ Tuubaa ku bëgg xam-xam la woon te fonkoo loolu tam Sëñ Moodu Bamba indi na ko ci nopp sama dafa wax ni am na ay tegtal yu koy firndeel daane bokk na ci la koy firndeel mooy fi mu tegoon borom xam-xam yi maanaam borom xam-xam yi fi mu leen daraja ji mu leen jox ak wàccuwaay bi mu leen jox ak gëdd gi mu leen joxoon wane na ni kii ku fonk xam-xam la ku bëgg itam xam-xam la oustaz bi ñuy wax Serigne Malick Diop moo ko doon jàngale ci dëkk ba kanaa ñi min ñëpp xam nañ ko maa ngi moom taxaw nañ daanaka timis ba gain li may wax rek diggante ak Sëñ Tuubaa Juuf ni mu ko fonkoon àgg na ci wax ne sax man xam naa ci moom lu gën xamul ngir fu mu ko fonke woon ak nu mu ko jàppe woon ak nu mu ko bàyyee woon xel rek kéemaan la Sëñ Seex moom ma doon tudd léegi muy imam muy Sëñ Seex Yaaxa oustaz la woon doon jàngale ci dëkk yooyu nee na am na bis benn conférence amoon Daaru Salaam Juuf bi mu ñëwee moom itam jëflante naa ak moom jëflante woo xam ni wóor na ko ni kii ko fonk borom xam-xam la jox fekk na ko ci mbooloo mi jox ko fa wàccuwaay boo xam ni ba jamono ji dañu koy nettali wane na ni kon kii ku fonk borom xam-xam la kon bokk na ci jikkoom bëgg borom xam-xam te loolu nag doy na lépp ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni fal ilmu wal amalu jawharan li xayri yardaari ni yejul baani xam-xam ak jëfe xam-xam ñaari wurus la yu sell yoo xam ni dañuy jural nit ki texe ak adduna ak texe àlaxira tabuk Sëñ Tuubaa Juuf manes naa wax ni jëmmul hadaaya li ahlil wuddi wal ladadi mooy ñëpp la daa jox da daa jox ki ko sopp ak ki ko bañ sax la yemale moom ñëpp la daa jox te yàlla rek tax bokk na ci ay jikkoom bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa la woon nga xam ni ku mu gis rek day xool ci yow jëmmi sëriñ bi loolu nag mooy feeñ ba ci njabootu sëriñ bi ñi fi ñëw ku santal Mbàkke ak noo mën a toll ak koo mën a doon ak koo ci mën a bokke bu la gisee rek jàpp ne la yow jëmmi sëriñ bi kon loolu bëgg Sëriñ Tuubaa rek loolu lay wane nga xam ne bindeef mu mos a gisaat ci gàttal ne Sëriñ Tuubaa waxoon ne waraaxi fii kulli xalqin xaq man xalaq bindeef mu ne del xool ci moom xaq yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ma ko bind kon Sëriñ Tuubaa loolu rek la daa xool ci nit ñi loolu nag moo taxoon nit ñëpp maase sopp ko mel ni suñu borom dafa xar xol yi tàbbal ci jëmmi Sëñ Tuubaa Juuf ñëpp bëgg ko góor ak jigéen mag ak ndaw ku ne am nga ci moom cofeel nga xam ni gis nga ko ku bari ay turandoo la yaakaar naa ay turandoo mu toll sax fi nekk kenn mënu koo xam pour yàlla kenn xamul nu mu toll loolu nag mag jëmm ndax dañuy wax ni kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma bari ay tur day wane teddu jëmm leen tudde waa kay kon loolu ab cër lay wane ci moom ba tey noonu mu meloon ci tabe gi ak woyof gi ak yaatu gi taxoon na mu jural ko xalaaxa bu mag bu dox digganteem ak ay doomi baayam ndax maa ngi doon wax ni meloon ak baayam yu ndaw yi waaye noonu la mel ak ay doomi baayam moo ne ay doomi baayam nag dama ci tàmbalee ñi bokk seen jaaru seen bu kenn waaye ñi nga xam ne itam doomi Sëñ Mor Jëtti mooy seen waajur nga xam ne ñoom ay doomi baayam lañ ba tey mooy yeneen jabooti doomi Sëñ Mor Jëtti yi nga xam ni ñoom ñëpp
ku ci ne rek am na lu rafet loo xam ne joxoon na sa diggante moom ba tax na am nga ci moom cofeel bu ñu xoolee doomi baam yi mën naa ne daanaka ñëpp tuddee nañ ko doom ñu bari ci ñoom itam tuddee na leen doom kon loolu wane na ak jaxasoo aku bennoo aku kii waaw suñu borom defal ko tawfeex ñoom ñëpp itam ñu nanguloon ko lool nga xam ne ñi ko xamul da nga gis Sëñ Muuru Faatu Mbay ba ci Sëñ Muuru Mbenn bi la ñu war a nga gis moo koy wax kon noonu mu mel ak ñoom nag noonu la meloon nag doomi baay ñëpp ña ca mag ba ci ñi ci gën a néewaat kon noonu la meloon doonoon koo xamante ni itam bokk na ci jikko yi doonoon baayu jirim yi ak baayo yi loolu sëñ Koso wax na ko ca marsiya ba mu bind ci moom daan ni huwa walidul aytaani muufiru zillihim mutakaffilan wiqral maabiri sabira nga xam ni lu bayit woowu dafa maa yéem ndax sëñ Koso bi mu wax néewut mooy suñu baay xam nga mën na ni mooy suñu baay moo ñu féete woon fii ak fii ak fii daañu defa léegi di waaye wax ko kon moom bi mu koy jooyal ñi muy xalaat sax mooy baayu ak jirim yi daal ni kon mooy baayu jirim yi moo doon ker nga xamante ci leen daa karloo moo leen daa féete fépp ba noppi daa muñ seeni bang-bang moo tax mu ni huwa walidul aytaami muufiru zillihim mutakaffilan wiqral maabiri sabira si amul kon loolu leen na rek ay jikko ma jikko mën si boo jeexal waaw moom de ével ni comme ni nga ko waxee woon rek nafar dunduk Sëriñ Tuubaa Juuf xajut ci ay bis kon ab temps moom du mat a wax te mel na ni comme li sëñ bi indi rek du asak ay sax li nga xam ne moom la ñu war a jàngale ci Sëriñ Tuubaa Juuf kon yal nañ ko yàlla fayal goog nga mujj a wax allahumma amin la ñuy wax xam naa ni kon tomb bi ci mujj rek mooy ak dëkkaaleem ak boroomam dëkkaaleem ak boroomam waaw ak it xam naa ne bi ci desaati mooy ak it ndax am na bis yi ñu koy fàttaliku ak it yan bis la ñuy waajal ci moom yaatal ci insha allah waaw tubaarkalla kon jërëjëf sëñ Amadou moom de ak dundam yàlla suñu borom dafa barkeel lépp ndax lii ma wax rek ci la jeexal dundam gépp bis bi nga xam ne nag bis bu mu bàyyi xel la woon te xamoon ni dana ñëw nag te loolu yaakaar naa ak dundam wane na ko bis boobu kon du ko bett mooy bis bi nga xam ne suñu borom moo wax ci alxuraan ni wattaqu yawman turjaxuuna fiihi ilallah bis boobu na ngeen ko bàyyi xel bu baax te mooy bis bi ngeen dellusiwaat ci man moom Sëñ Tuubaa Juuf kon ku ko bàyyi woon xel la xamoon na itam lépp luy dox ci kaw suuf bis dina ñëw mu féete nekk ci biir suuf suñu borom xam ne ni kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram ku dul yàlla suñu borom dana fi jug sëñ Ba Jaxate nee na xamal ni yàlla te bindoon rek fii xale des ne picc sax du fi des na dëdd adduna mbas kon lii taxoon Sëñ Tuubaa Juuf dëdd adduna xamoon na ni tëm lu ko yàlla suñu borom mën a sédde moo xam alal la moo xam ak njaboot la moo xam lu mu mënti doon ëllëg yomal xiyaam la ko fay jariñ rek mooy xol bu set xol bu sell xol bu laab moo tax mu fexe ba laabal ab xolam yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salim loolu tax nag moom sukkandikul woon itam ci sëñ Mor Jeeti mooy sama maam am na ngërëmu Sëñ Tuubaa sëñ Daaru mooy sama baay am na ngërëmu borom Daaru Muxti daa góorgóorlu moom itam ba am ngërëmul boppam waaye lu waajuram ak maam doon def mu góorgóorlu ba def lu na toll wala lu ko raw loolu moo tax mu xamoon ni su borom nee na lana amaluna wa lakum amalukum suñu maam yi li ñuy baax baax kër seen jëf ñoom la ko suñu borom di ñeel ñii liñ jëf rek moo ñu ñeel kon loolu la xamoon loolu la bàyyi xel teewut nag suñu borom wax ni boo dee góorgóorlu fa sa maam yaag sa wajur tegoon seen tànk nga def fa sa tànk rek bañ koo teggi bu yàggee boo mënta àgg fan àgg suñu borom moo lay yëkkati yóbbu leen foofee moo tax moom mu tegoon fa sa tànkam wallazina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim kon loolu lu mu bàyyi woon xel la mi ngi fi bàyyi ko fajaruk alxames ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru safarul xayri kon moom weeri ngëneel yu yiw rek la ko suñu borom tànnal weeru saxbaan di weeru ngëneel ci la gën a jamono waaye safarul xayri di weeru yiw weeru ngëneel weeru tam ci la wàcc ab liggéey waaw loolu nag mi ngi tolloog le 10 janvier 2013 yaakaar naa ci weeru janvier la nekk ci jamono jam de waaw kay mi ngi noonu ba tey kon loolu tombé waat na ni nga xam ne baraxlu yi noonu la tombé waat na tey ak gën a jamono kon ba tey le 10 janvier 2013 dafa bàyyi ko woon yàlla na ko yàlla dooleel leer ak ngërëm ak yërëm ak njëgal ak dundam toll ci aynun wa waawun loolu mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-benn 66 ans la dund ci ati miladiya ak juróom-benn waa bu dee ci ati tubaab yi waaye boo ko xoolee ci ati gàddaay gi day doon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ndax ati yooyu mooy gën a gaaw tuuti ndax weer yi dañ doon tolloo waaw waaye dundam gi ci ati tubaab loolu la juróom-ñaar fukk ak juróom-benn bu dee gàddaay gi juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett boo ko xoolee ba tënk ko ba noppi
dama koy xool ba xam lu mu dëppoo ci alxuraan ma ñaar noonu laa def ma tënkee taarix bi damay xool bu dee maam suñu jëti ma noppee xool ko kaamil warsu bi ma yor man kaamil nag léeg-léeg aay yi day faral di wute waaye man ci bi ma yor ma ci sukkandikoo suñu damay gis ni ak dundam mi ngi tolloog li mu sóoratu Yaasin juróom-ñett fukki at ak ñaar la dund bu dee wéjuram seen jaaru tam moo ko xoolee noonu mi ngi tolloog sóoratu Xaafir juróom-ñett fukk ak ñeent loolu la seen jaaru dund moom Sëñ Tuubaa Juuf nag moo ko xoolee mu tombeeg ñaari saar moom tam ba tey ci alxuraan ba ci njëkk mooy sóoratu Anfaal benn ba ca des sóoratul Xajji saar nga xam ni saar woo man dama ci defaat ak seetlu bu yéeme nga xam ni njëlbeenu saar bu aaya ba ci njëkk rek suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum inna salsalata saa'ati shay'un azim aay boobu nga xam ne da nga naan Sëñ Tuubaa Juuf lii rek la tegoon ci kanamam suñu borom dafa wax ne yéen nit ñi donc baywut kenn ragal leen seen borom te bàyyi xel bis bay ñëw ban bis la mooy bis mel na ni moom la Sëñ Tuubaa Juuf doon bàyyi xel xam ne yàgg-yàgg na ñëw mooy yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi mooy bis ba nga xam ne nit day gis bokkam bis ba suñu borom mbokk la jëkk tudd ni waqat daw gis ay waajuram di leen moytu ngir lan kenn ku ne sa mbiri bopp dalay dal bis boobu loolu la bàyyi xam te aay bii loolu la doon bis boobu suñu borom wax na ci njëlbeenu saaro ba tey suratul Hajj ji ni da ngay gis koo xam ne dafa tolloon ak diggante sax day mucc ngir tiitaa nga gis nit ñi mel ne kuy màndi te fekk boobu màndi ñu lan moo ko waral taraayu bis boobee bis booba nag buñ fa àggee suñ boroom wax na Sëñ Tuubaa wax na ci masaalik ni wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma Sëñ Tuubaa nee na bis bu ñu fa àggee ñëpp tiit ñëpp jaaxle kenn xamut foo jëm nee na day am ko woote daan ni ayna ahlul xidma bu ne ayna ahlul xidma yaakaar naa Sëñ Tuubaa ji moom dana teel a wuyu lool ndax du dem gépp ci xidma la ko jeexal lépp ci xidma la ko jeexal kon yaakaar naa bis bu ñu fa àggee moom bu ne ayna ahlul xidma moom dana teel a wuyu waaw kon yàlla nañu yàlla yóbbaale ci barkeem kon loolu ci la jeexal ak dundam daal di yóbbaale nag ay ngërëm yu baree bari ma dellu wax la Serigne Touba mayam ya mu am ci ay ngërëm ak ndam daa yaatu duñ ko limat muy ngërëmul yàlla la mu am ak ngërëm ci Serigne Touba ak it Cerno mi buntam tam moo ko jëfat am nay ngërëm it ci maamam bàyyi ba dellu gërëm jox koy mbiram ni meles kër yëpp moo ko nosaat kon yóbbaale na ngërëm yooyu yëpp kon ku laq ay ngërëm la yu baree bari kon Sëñ Ahmadu ma far taxawlu ta ñaan pour yàlla mii di axat mu dolli koy leere kii ridwaana kii ñi amaat kon yàlla na ko yàlla dolli leer dolli ko ngërëm dolli ko njëga taas ci barkeem ñun ñëpp yàggal fi nag kii di ab taawam bi ab xalifaam Sëñ Moodu moom day ko mat lim doon tamaa ko waxaat kon waaw kay bu dee bis boobu nga wax moom bari na bis yu ñu koy fàttaliku da ci njëkk mooy bisu ñeen fukki guddeem moom saa yu delsee du soreek weeru gàmmu wala rakki gàmmu rek du fa sore jàppatuma dat bi waaye rakki gàmmu la sax rakki gàmmu la ci weeru rakki gàmmu ci lañ koy fàttaliku ndax ku fi jugee mujjug safar kon da ngay gis ni weeru gàmmu day jeex ba dugg rakki gàmmu wa rakki gàmmu wa ci fan yu njëkk yi fukki fan yaag nangam wala lu manqué tuuti dafa sori foofu lañ koy fàttaliko bisu ñeen fi guddeem saa yu àggee Sëñ mu dina woote njaboot gi ak taalibe yi bokk yi ñëpp daje ñu fàttaliko fa ñaanal ko mu am bis boo xamante ne dañ ko koo jagleel te it maa ngi jort ni ci ak nekkam lañ ko tàmbali woon ndax ren mooy 15e wala 16e édition bi te moom bi fi jógee léegi matagul loolu kon jot nañ ko def ci ak nekkam waaw kay mi ngoog muy bis bi nga xam ne Sëñ mu da koy woote ñu koy wax journée culturelle Serigne Touba Diouf war a doon le 22 février bi ñu dëgmal ca Mbooro Kër Paate Kan moom itam ci bis yi ñu koy fàttaliku di ko ci ñaanal te waa inda zikri saalihiina tanzalu rahma bu ñuy fàttaliku waaju baax suñu borom day wàcc ay yërmaane kon bis la boo xam ni ñu ngi koy bokk di ko waajal ñun ñëpp ci ndigalu sëñ bi ñaan yàlla suñu borom fekk leen ko tal ko tan làq ci ngërëmam ndax ku làq ngërëmam rek làq nga ngërëmal ñi ma tuddoon léegi yàlla na taal defee si ñoom jërëjëf alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñu doon topp rek comme niñ ko waxee ci jotaay bi ñu ànd ak site bi nga xam ne mooy Nourou Darayni Diatty TV ak Bichri TV ci seen émission xamle ak xamlu tey ñu doon waxtaanee Serigne Touba Diouf dalaloon kenn ci njabootu Serigne Mor Diouf Diatty muy Serigne Modou Awa Balla nga xam ne ni ma ko waxee woon ci commencement bi di jàngalekat waaye di bindkat yaakaar naa képp ku topp jotaay bi rek xam ni li ma wax feeñ na ji kon moom it dañ koy sant bu baax di ko gërëm comme ni mu ko waxee rek ki ñu doon waxtaanee yaakaar naa ni dundam gi chaque jour dañuy war di ko muraaja di ci jël ay leçon kon yaakaar naa ni wax naa ko léegi ci kàddu yu njëkk yi xajut ci weer xajut ci semaine kon ab jotaay bi nee na du mat a wax waaye nag jàpp naa ni ku teewlu ku ne rek war nga cee am loo xam ni fii ba déwén
di nga am maanaam chaque jour nga am loo mën a jàng ci dundam gi comme ni mu ko waxee léegi it noonu la demee bis ñu koy fàttaliku muy le 22 bii di ñëw njaboot gi daje di ko defal bis boo xam ne sëñ bi wax na ko ci ak nekkam la tàmbali woon ñu koy defee fëree ca Mboro kër Patikan kon ñu ngi koy yëgal jullit yëpp di ci woo ñëpp di wax ni ko sëriñ bi waxee woon rek ñu xam ni commencé na liggéey bi ci njàngum alxuraan mi muy fub taalibe nekk lu mu man ci alxuraan mu def ko lu mu man ci ay salaatu mu def ko bis baat bis la boo xam ne journée la journée nag bu ñu ko waxee mën na ni fi jant bi fenke ba bi muy sola kon mi ngi ci woo jullit yëpp di ci woo taalibe yëpp di woo képp koo xam ne rek yaa ngi moom yéen a bokk maanaam kër Serigne Mor Diouf Diatty mën naa ni sax yéen a bokk lislaam ji kon sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp di santaat bu baax a baax comme ni ma ko waxee léegi nii sëriñ Baye Sëriñ mi nga xam ne moom moo jiite commission bi nga xam ne mooy communication bi Baye Sëriñ Diouf di leer ci Sëriñ Touba Diouf moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax taxawaay bi ci moom la ko suñu borom jaare mu sàkk ko te am yéene yaatal ko nam ko waxee woon it li leen gën a ñor mooy nit ñi jël ay bind ci sëriñ bi jël ay bind ci sëriñ bi nag li ma wax léegi lu xajut ci ay weer du xaj ci ab journée kon loolu moo waral jotaay yi ñu laytaaye ko bis bi ngir ku ci nekk rek chaque jour nga mën a am loo yóbbal boo xam ni da nga koy yóbbaloo ci moom kon ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp di joxaat ñëpp dox daje incha allah ci yeneen jotaay lépp tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di sant bu baax nag sëriñ bi nga xam ne moom lañ seqaloon jotaay bi muy sëñ Modou di ñaan baax suñu borom dolli wér gi dolli kàttan gi bu baax a baax a baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci liggéeyal maamam suñu borom kàttanal ko dolli wér bu baax a baax a baax ba man koo matale wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf